asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna nee naa leen yéen ñi suivre suñu chaîne bi di Boolel TV nee naa leen bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Boolel TV da leen abonné di bës cloche bi nga xam ne lu wàcc rek da ngeen bokk suñu koy njëkk jot di j'aime vidéo bi ndax j'aime bi da ci am solo day tax YouTube di gën a jàllale suñuy vidéo te abonné bi ngeen abonné mooy tax ñu gën a am doole. ginnaaw buñ jógee fee ci tribunal bi nga xam ne mooy tribunal Pikine ak xew-xew yi ñu fa jëlee yëpp tey nga xam ne waa police nationale ñoo doon def enquête bii di lee ñu doon enquête ñi nga xam ne mooy juróom-ñaari personne mais juróom-benn lañ mujjee enquête juróom-ñaari ba kenn gisu ko te tamit loolu de leen nëmbal xelu sénégalais yi ndax nit nee nga defoo dara lu si jar daw mais defoo dara pare jour atta jot kenn gisu la nga daw mais tamit jarul inquiété wu te xam ni police dana def liggéeyam lu mu yàgg-yàgg danañ ko teg loxo te ñu àttee juróom-benn ya fa ne te ñu àttee Modou Lamine Diawo Lamine Sarr ñu koy woowee Ndës Omar Gueye Assane Diaw Ousseynou Diaw ak Nabou Leye ñoom nag ginnaaw enquête bii le nga xam ni waa digg def nañ ko ba buugale ko dinañ leen jébbal waa division des investigations criminelles ñu dellusiwaat rek ci confrontation yi ak yi ni mel mais ci biir enquête bi ku nekk daal moo ngi wax sama morom naan yow la kii naan yow la kii naan yow la maanaam ñu koy jiinti seen biir ñoom nag bu leen fàttali ñoo ngi leen toppee di association des malfaiteurs assassinat ak de barbarie vol aggravé et complicité de ses chefs muy délégation boo xam ni war nañoo gën a approfondir ci investigation bi. septième personne bi moom kenn gisu ko kenn teg ko bët kenn xamul fu mu dem mais jàpp leen police dana ko teg loxo par force ndax xarañ nañ seen liggéey mais ñu gis ni dikk ci enquête am bi yëpp ñoom ñu jàpp ñoom ñëpp buukale leen ndax ñoom ñëpp ku ci nekk xamante nga ak sa morom kenn xamul nu mu demee kenn xamul dañ daan ànd def ñaawteef yàlla rek a xam kenn du yàq ci deru jàmbur mais ku ci nekk xamante nga ak sa morom ndax seen jiinante ñi ndax am na kenn ci ñoom koo xamante ne mës nañ koo jàpp muy Serigne moomulee di Serigne Sarr moom ci gang boobu la bokk moom tamit kenn xamul nag lañ ko jàppee woon waaw ñu identifier ko ci ki nga xamante ne ak fu ñu naan koo tànn moom la ak Omar Gueye tamit ci compte Wave bi buñ doon wax ñaan kii ko pirate kii moo ko li kii moo ko laa mooy 5000 bi jóge woon ci Aziz ak beneen 3500 bi ñu demoon retiré ji ci Wave ba xam naa dañoo yaakaar xaalis bu rëy fu nekk rek moo tax ñuy def jëf ji mais tamit nekkate bi ñu demee 3500 lañ fa jël xaw ma 3000 te beneen 3000 francs bi sax ci portable waale lañ ko jëlee ak tamit bàyyiwuñ dara ñoom tamit ak seen gaañ bi ñu defoon mooy cant bi ñu organisé woon dem ak xeex bi ñu fa jëlee woon ak gaañ am na koo xamante ne da cee am tuuti blessure te ci lieu de crime boobu bañ jëlee téléphone bi gis nañ ko ci ndax bañ demee ci paramètre bi gis nañ ni ci supprimer bi foofu lañ nekkoon donc loolu itam takk der yi daal nañ koy gis ki nga xamante ni itam mooy Nabou Leye dooñu ne vers les coups 22h50 maanaam 22h58 dafa ñëwaat ci kër Aziz wala ci côté kooku ndax téléphone am foofu lañ ko jëlee ndax dañ kaa localisé woon ci jamono jooju te bañ koy localisé heure boobu noonu lañ fa fekk mais daal xamuñu woon ndax meurtre bi amaatoon na wala déet mais daal li ci mënta am waxuñu ba tey ne dafa bokk ci meurtre bi ci ñuy rey mais enquête bi foofu nag la yemagum mais ba tey bàyyiguñ information yi yéen daal abonné leen ngeen bës cloche bi rek lu wàcc ngeen bokk suñu koy jot mais ñu gis ni tamit ginnaaw bouclage enquête bi ba leen jëlee ñun ñëpp yóbbu leen fee nga xam ne mooy tribunal bu Pikine ak waa digg nga xam ne ñoo leen jëloon transféré leen foofu mais tamit boole nañ leen ak ay surveillance ndax dañuy bañ tamit leneen di fi xewaat ak xam nga rek xel daa garaaw ak yeneen moo tax ñu boole leen ak surveillance ñuy bañ yenn mbir yi di am moo tax ñu jël brigade d'intervention polyvalente
ñëpp gën leen a xam ne si bip daanaka sax ñoom lañ gën a ràññee si liggéey bi ndax ñoom ñoo jëlee woon ñooñ Touba indi leen fi nga xam ne mooy Dakar mais ñi leen wax daal les meurtriers de Abdou Aziz Ba ak Boubacar Kano daal di leen teg loxo dina traque bi nga xam ne waa DIC daal dinañ koy def mais Fall Diop nag jàpp nañ ni si mbir mi la bokk waaye ba tey kenn gisu ko ndax dafa daw ndax te ku daw nag sama juumul ku daw xanaa at na boppam si la ma jàpp xanaa yéen tamit loolu ngeen jàpp wala ku daw moom xanaa at na boppam ba pare lu muy daw bu defee jàmm ke jaru muy daw. ki nga xam ne moom mooy Modou Lamine Diaw moo avoué na si jëm boppam nee na nangu na ne moom moo faat mais tamit faat benn nit mënu koo def te kuñ dooleelu mënoo am fitu dem faat ndax par force bu lekk waxut sax da nga xam ni kii am nañu nekk si ginnaawam ndax benn nit rek amul fit boobu ànd ak nit bu mu neex dem faat ko il faut nga am ñoom ngem bu dëgër mais daal bàyyiwuñ dara dañ leen toppal lépp ndax Modou Lamine Diaw njëkkoon nañ kaa enquête li mu waxoon bañ ko njëkkee enquête gendarmerie moo la waxaat tey tamit si enquête tay bi mais tamit wax nag ki nga xam ni moom moo ko jox paaka bi moom mii di Modou Lamine Diaw saa pare gum nañ ci enquête bii di la jënd dossier yëpp ci tribunal Pikine Guédiawaye procureur fi mu toll nii mooy xool calasité ak tamit kalas yi bàyyi ndax moo yor enquête am mooy xam lu logique ak lu logiqueul ndax ñoom suñu liggéey gën nañu leen kaa xam ndax ñoom basé wu su ñun tamit dañuy jël information rek di leen ko joxaat mais jàpp nañ tamit ñenn ñi dinañ am ci ñoom ay information yu wóor te tamit est-ce que bàyyi leen noonu dana yomb est-ce que danañ ci bàyyi kenn tamit ndax affaire ba léegi daal di dem ci xelu Sénégalais yi ba léegi affaire yi leeragu seen bopp 100% mais tamit duñu bàyyi dañuy continuer liggéey bi rek ba keroog mbir yëpp di tegu ci table bi mais gars ñu ubbi waxtaan tuuti mais man lu ma jaaxal ki rey avoué ne moo rey mais man li ma jàpp man sama xelu bopp man ki rey ba avoué xanaa jàpp ñi des dana war naa yomb ndax ki rey doful loolu xam na ñi ko yónni tamit xam na ki ko jox paaka bi xam na lu war a rey bi ndax ki dem bay rey am na lu tax nga rey te tamit am na lu topp sa ginnaaw moom mii Modou Lamine Diaw moom rek buñ ko bàyyi woon moom kese rek jàpp ko moom rek war naa indi ñëpp mais tamit daa bëgg protéger waale moom bëgg naa jël lépp aaki moo ko comme que xam nañu moo rey ba pare mais bëgg naa jël lépp aaki moo ko ba xool nu mu sauver yeneen gars yi te xamul bakkan dafa fort te man li ma d'accord xaw ma nax yéen li ngeen d'accord mais man li ma d'accord bu gëm ko fii dañoo waroon def ku rey ñu rey la buñ lay rey yóbbu la foo xamante ni montagne yi doon ñëpp caméra yëpp ñëw tiim la nii sama xam-xam bopp laa wax de caméra yëpp ñëw tiim la nii indi ay militaires yoo xamante ni loolu rek kay seen liggéey ku rey rek balaa ñu daal dañ la mbugal ba xam xool benn place ñu jël fi ta rey la wala ñu xool kañu rey distance bañ ko reyee ñu jël paak boobu wala na nga ko reyee ñu reyee la comme noonu ndax gars yi bu leen fàtte ni bakkan daa fort bakkan daa fort nit du xar nit du bëy nit du mbuus xoolu mbuus rek dañ koy rey tiit xar sax dañ koy rey xam ne lii pour lekk la mais mbuus nga xam ne dañ koy rey tiit di xalaat lu ne waxuma laa nga jàkkaar ak doomu aadama rey ko loolu xam nga ni yow sa xel tranquille sa xel rek yow xam nga ni loolu mënoo nekk si jàmm te bakkan dafa fort te ku rey benn doomu aadama rey nga junni doomu aadama imagine nga rey nit boo bëgg nekk si jàmm loolu mënul nekk. enquête boo xamante ne ñëw ñu mel ne ay xale yu ndaw ki naan kii la ki naan kii la kuy dem bay jëf da ngay appuyer ni man la affaire bi jeex tàq ndax xam nga ne yàlla pare na dem tey soogee ñëw ñun ay pion rek lañ ay pion kese yàlla teg na jeu bi yàgg ñu dañuy appliquer rek di dem mais yàlla lépp tracé na ko wax nu lépp demee appuyer rek dem gars yi lii lu ko fi jar
yàqante bi gaañante bi rayante bi gars yi nañ laabal xol yi nañ ko laabal ndax ñun muy rayante suñu biir ban sax am ñu waroon xool ñuy def ñuy ñëw fii di def lu bon ñu leen di xool nañ leen fi génnee ak ñu leen jàppale mais ñun luñ keneen war a def ñoo koy def suñu bopp mais lii tamit est-ce que amul lu ko waral lii est-ce que amul lu ko waral affaire bi dafa yéeme trop affaire bi wax fa dëgg na yàlla mu ngi commencé ëpp loxo ñi naan kii borom ñaari tur ñi naan kii laa ñu bëri nag tamit lu tax ñuy basé si borom ñaari tur yi xam nañ Sénégal bëgguñu yooyu léegi boo waxee loolu rek dañ ne amu gara mais bañ koy rey kaxa rey ko pour intention kii borom ñaari tur la seen yëfu bopp tax ñu rey ko mais reyuñu ko ngir loolu instant yi comme adduna waaye tukki Sénégal ñoo ngi mel ni ku nekkaa sa xare ba daar di rey nit mel ni ku yoo taxaw sa kaw nga tàpp ko mu dee gars yi xoolaat leen seen bopp te tamit tey moytu bu baax a baax moytu leen bu baax a baax Sénégal lii mag ñi ku leen yeewoon wax leen ko nii gëm ñu gëm ko de pour ñu gëm ko tamit dana jafe lool gars yi xoolaat leen seen bopp ñu jësee xel dellu si yàlla kenn mënu fee garaaw si rey ba gën a garaaw waa xare ba daal seen xeex ba gars yi xalaatal ni da ngay dee bis day ñëw nga dee ñu dem suul ji la sa jëf rek moo lay accueillir te fii ku fi sañoon ku dee ku fi sañoon. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen la day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.